leen gërëm di leen sant di leen jox seen wàccuwaay Babacar ku baax la ku laa biir la kenn xamee ko histoire liggéey jaamu yàlla lañ ko xamee waaw loolu daal xam nañ ko si moom. gis na ni làmb saa yu amee violence bi day bari buñ ci bëmul nit ñu agressé si nit baa ñu gaañ ci nit tey est-ce que gars yi jotul tey ñu xoolaat làmb. d'abord li ñu war a def ñoom seen bopp arrêté làmb ji dañ ko war a arrêté waat ñu xool ni ñu koy organiser ndax mu ne làmb 19h affaire dem ba ay 23h comme que làmb léegi saa yu làmbee crime am léegi comme que li ñu déclaré nee nañ bi làmb amee ba tey 19 décès la léegi 19 décès ak ñoo xam ne blessé nañ leen léegi est-ce que état dina dem di leen seeti wala loolu affaire bi amee ba tey gisoo ki borom làmb sax déggoo ko. ba léegi amul kenn ku fi ñëw. gisuñu sax promoteur du kenn xëy na ñi ma bokkal yenn liggéeykaay daal ñoo fi ñëw ak ay xaritam ñoo fi nekk jàpp si waar bi ndax affaire ba mu amee démb CTO laa dem par yàlla def ñu lijjanti koor bi ñu pare indi ko si jàkka ji waajal ko jent ko armée leen ñu bisi xëy defar yëpp mais ministre bi daal mooy ministre bi boppam dafa war a arrêté làmb ji. bu ñu bàyyi ba médecin après la mort ñuy soog a arrêté Sénégal yi ñun toujours dañoo xaw a complexé bu dara amee sa teew ba nga koy faj góom-góom bi da nga koy faj léegi mu wér mais bul bàyyi ba après la mort ngay soog a naan noo arrêté nañ man gëwuma yooyu. ñu ngi naan Babacar Pastef la bokkoon ñii ñu ngi wax ay polémique ñu ni nag dañuy doxantu laaj ñi nga xamante ni ñoo dëkk Babacar est-ce que loolu ñuy polémique dëgg. man de Babacar xaw ma ko affaire politique man Babacar affaire liggéey laa ko xamee daan dooleem loolu laa ko xamee xëy na ku nekk ak la ngay xalaatee mais lépp looy wax rek di ko na nga ko xalaat sa bés su première bàmmeel la sëñ Sam di wax ku nekk première guddi rek jar naa xalaat waaw loolu daal laay wax. mën a fàttali tuut ci Babacar. Babacar boo ko xoolee ci tuuru Babacar rek xam am na lu muy signifié Babacar mu sell mi am na lu muy signifié boo xoolee démb li ñu ko defal fii si jàkka ji ak mbooloo mi mu am la nekk fële moo ëpp li nekk fii nga xam ne kii ku baax la boo demee CTO ngay xam ne kii dañ koo taxaw indi ko daf lislaam santaane. nan la demee fee bi. fee bi ñiy wax xam nga loo xam ne yoon a ko yore yoon moo la mën a wax lii ak lii ñiy wax nag xëy na buzz la ñuy bëgg buzz nag duñ ko fi amee ku yul buzz da ngay dem feneen mais pas fii ndax loi c'est la loi ba noppi dama am lu may blâmer ci hôpital yi da ngay am sa koor nga indi corbillard ñu ne la non corbillard bi ko beneen corbillard a ko yóbbu ba noppi 25000 ngay joxe te bu njëkk ba man sam benn grand bi mu gaañoo yàlla na ko yàlla yërëm farambay ñaari oto fa nekkoon bu ambulance bi ak beneen bu weex enveloppe lañ lay jox nga dem